waaw kay la bees li ma leen wax nii la bees information ba bees la préfet Mbacké li ñu wax ne moo bind ne meeting bi dootul mënatee am parce que dafa manqué ñaari signature xawma préfet 5 jours a ngi duggul ci bureau préfet laalewul taxewul ñi ko def nag kii loxoom génnu si néew ma moo ko def de waaye loxoom génnu si pour mu leer moo tax dégg ngeen lii pro wax meeting bi day am incha allahu na fa ñépp a daje suba bu soobee suñu borom day am ndaxte illégalement lañ ko interdire te mën nañ ko signaler 48 heures avant donc comme te c'est anormal moo tax danañ jaar si yoon li ñu yoon may ñu jël mais nag en attendant nag jàppaleen ne meeting bi day am ngóor si ànd ak saawaay si photo bi moom loxoom mu ngi si biir benn seetloo bi passé moo génne ay vidéo bi passé génne na di wax di jéem a jaxase Ousmane Sonko Serigne Mountakha mu ngi noonu kon ce qui veut dire que ngeen jàpp ne préfet laalewul taxewu si ngóor si loxoom génn si ay nit ñoo ko def waaye kii am na fu mu jaar loxoom génn si acca rendez-vous suba meeting ba yéen ñëpp incha allahu na ñëpp a ñëw